xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo ndamoo tiitaroo di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yàlla fëgg seen bopp maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñooñu la caabi féete gannaaw suñu borom mi am liberté yàlla na leen yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi bépp néew julit yàlla mi nga xamante ni moom yërmande yàlla na yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom ay ci mbégte lay doon rek toujours ak contentement di leen wan li nga xamante ni mooy njabootu làmb muy avant pendant après surtout li nga xam ne mooy actualité tey nag maa ngi nii biir yëmbal ba tey incha allah di leen wax ne leen ki ma fi seet si tey day ndaanaan day champion duggee arène nationale mu yëngu amuñu fi ay jamono soo nee boo yëmbal ñu ne kooku champion la soo nee boo yëmbal ñu ne ndaanaan la parce que dafay bëreeg ay champion bu defeek ay ndaanaan mais ñu dem ba mu yàgg làmbam xaw a jaxasoo tey mu ñëwaat di bëreeg ki nga xamante ni mooy Gouye Gui nee naa la journée boobu day journée Amadia production Amadia xaritu journaliste yi Amadia xaritu mbër yi Amadia xaritu promoteur yi waaye Amadia borom arène nationale ñu koy ñaanal yàlla journée bi nga xamante ni ci la jëm di ko ñaanal muy sa deuxième journée boo xam ne réussite totale lañ ko ci ñaanal macha allah parce que mérité na ko surtout xale yi nga xamante ni ñoom la boole ci journée boobu tey ma seet si ko rek ñu waxtaanee ni mu waajee li nga xam ne mooy combat bi parce que diggante yëmbal la ak Kër Massar mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi di sant suñu ñaari waajur bu wér di santaat suñu ñaari waajur bu wér di ñaanal suñu sëriñ Seydi Aboubacar si yàlla na yàlla yokki leeram te tax ci barkeem di wax ne jërëjëfe Ndoye si yàlla na fi yàgg te wér maa ngi lay fay. ginnaaw bu ñu nuyoon teg mbokk internet yi ba pare tey boo yëmbal bu bees wala tey ban boo yëmbal lañ mën a xaar biir arène nationale gannaaw li nga xam ne jot na fee jàll ak gëj a bëri. waaw wax nga ko boo yëmbal bu bees parce que ki toog 2 ans ñu koy contacter di ko jox ay combat mu nekk ak ay mbokkam am staff tamit staffam am lu ñu doon liggéey ci moom. parce que tubaab nee na il faut reculer pour mieux sauter xëy na am na ci yoon bu ñu nekkoon suñ borom am lu mu namm ci ñun ndax ñun ay jaam lañ rek dañuy sabablu suñu borom mooy dogal te am na lu mu dogal ci suñu carrière ñu nangu ko nag parce que li tax ñu nangu ko ay jàmbaar lañ ay bañkat lañ te képp koo gis mu doon jàmbaar doon bañkat yoonam du yomb day metti moo tax nag ñun ñu xam ne ñun ay jàmbaar lañ ay bañkat lañ am ci lu ñu nekkoon toog 2 ans yoo xam ne dañoo lëlu nekk ci suñu bopp yàlla dogal tey ñu war a génnaat la 26 kon kenn du laajte boo yëmbal bu bees wala boo yëmbal boo xam ne buñ doon gis la ñuy gisaat déedéet boo yëmbal bu bees tàq ci facette yëpp nag ci côté bépp. tey boo nee ànd ak mbokkam ànd ak staffam am ñu liggéey ci boo yëmbal ci lan ngay def allusion. waaw xam nga tey booy dem ba xamatoo fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon tey boo yëmbal ku ko xam. ci yëmbal gii nii ndax li may wax tunga ne du teew ñuy nataal yëmbal fii dafa bëri ay champion yi fi nekk kon buñ demee yow ba boole la ci champion yooyu rek am na loo wane waaye dañu gëm ne ñun loolu ñu wane mën nañ def plus bi moo tax nag ñu nekkaatoon ci suñu bopp entraîné xam ne am na lu ñu manqué ci làmb du dara nag lu dul gën a nekkaat gën a sérieux malgré sérieux woon nañ waaye làmb du doy ci sérieux ñu gën a sérieux waat ci lépp luñ doon def ci fànn bépp moo tax tey ñu nekkaatoon ci suñu bopp liggéey nag liggéey kese nag loolu bi lu muy metti dul leneen lu dul liggéey mentalement physiquement moralement te incha allahu rabbi loolu gañe nañ ko te gëm nañ ne ci combat bi lañ koy wane. tolof yi nga xamante ni ci la boo yëmbal ne ko nee na ñàkk entraînement ci la bokk lu tax daaw. waaw yaakaar naa boo yëmbal moom ku koy wax rek yaakaar naa boo koy sikk di nga ko sikk leneen lu dul ñàkk bañ a entraîné moo tax waaw loolu mënul ñàkk xam nga ñun ay sportif lañ tey tànk yaa ngi am ndam boo dul entraîné sax yaa ngi daj coono waaye tànk yaa ngi bëree sa làmb di sooxe loo mënti daj du feeñ parce que tamit wax dëgg kuy liggéey dafa laaj nga wane résultat xëy na résultat boobu ñu deful xëy na loolu moo tax ñu koy dégg waaye loolu amul lenn lum ñuy def tey ki naan la boo yëmbal entraîné wul kooku dalay ñaaxaat dalay wax loo doon def benn deful fukk parce que mën nga lu raw loolu kon ñooñu loolu lañ doon wax moo tax man jàppewu ma dara man dama doon mbër boo xam ne damay recevoir parce que li ma war a doon ëllëg wala ki ma war a doon ëllëg peut-être 100% bi man la de waaye 90% yi dafa doon loo xam ne nit ñi la il faut nga leen di déglu pour mën a dem waaw ñu lay dooleel du question da ngaa ñàkk a fayda tey bu la nit wooyee ne la boo yëmbal da ngaa bëgg jigéen bul mer bu la nit wooyee ne la doo entraîné bul mer. daa bokkoon ci critique yi.
non même pas waaye làmb la ñuy wax làmb moom ku bañ yooyu ku bañ a dégg yooyu mbër buy takk ngemb da ngay dégg yooyu waaye yow ci nan nga ko war a déggee ak nan nga ko war a analyser loolu moo am importance ñun dañoo nekk nit ñoo xam ne dañuy recevoir xam nga lan laay bañ man nga may gis ci lu ñàkk fayda wala lu ñàkk loo xam ne da ngay xool boo yëmbal rek tiit ne kii lii waruma ci gis mbër waaye man ku ma xam yëmbal fii nii ah jàmbaar lañ ma xamee bañkat laa waaw. ñi nga départ ndool dañ daan wax boo yëmbal mu dàq bëri ci xale yi tey xale yi mën naa ne ñenn ñi raw nañ la ñeneen ñi yaa ngi seen gannaaw loolu noo ko doo ko déggee ni ko waaw même ba xam nga nit du lekk lu dul wërsëgam tey li ñuy wax rek njëkk a togg taxut a njëkk a yàq tey am na ñoo xam ne seen yoon day neex yàlla mooy tracé te nit ki boo nanguwul loo rek da ngay sonal sa bopp man tey sama yoon fi ma war a jaar yàlla moo ko tracé mu metti nag mu tracé ko nag ma gëm ko nag waaw parce que dama gëm ne mooy li ma wax sànq gis nga koo gis bañkat boo gis laa la wax wala borom jom boo gis laa la wax yoonam du yomb man dama gëm ne man bañkat laa te man borom jom laa te ñoom rek laay àndal te man dama gëm ne làmb day métti rek waaye man dama gëm ne man lépp loo xam ne mbër da koy def pour doon champion man boo yëmbal dinaa fa yegg incha allah parce que maa ngi ci yoon bi. loolu mooy damaa ñëwaat. waaw damaa ñëwaat boo yëmbal bu bees tàq. xam nga tey mënuñu soppi turu boo yëmbal bi ndax ñun lu ñu am boo yëmbal moo ñu ko gënal lu ñu am yëmbal moo ñu ko gënal moo tax mënuñoo soppi turu boo yëmbal bi waaye tey boo yëmbal bu bees tàq te ku xool sax yëmbal nag xam ne yëmbal sax bu dul boo yëmbal sax yëmbal dafa changé ci làmb tey làmb mën naa wax ne tey doo tudd benn gox te doo lim yëmbal bu nekkul deuxième position première position lay nekk ci làmb te ay xale yu ndaw ñoo fi nekk di wane seen bopp kon nag il est temps borom yëmbal bu ñëwee nag indi lu bees. ñu doon dox sa combat mu yàqu ci yow la woon wala. waaw xamal làmb li nga Mbaye Khada. waaw yàgg na bëri na ay combat yoo xam ne tey daaw sama mën naa wax ne daaw li tax ma def année blanche ci benn combat bu ma téye woon la ba saison bi jeex te bëreewu ma ko ren tamit loolu naroon maa dalaat xëy na ma pare ko ci Mbaye Khada maa koy nuyu au passage ne ko maa ngi koy ñaanal wér ndax li ko ndog-ndog moom ku ne lay dal tey pare na boo yëmbal dem ba ci digg bi xam nga feebar dal ko kon dañ koy ñaanal suñu borom teggil ko ba mu mën a ñëwaat ci activités yi comme ñun ñëpp ay doomu ndey lañ malgré sama adversaire la waaye bu jeexee jeex na après lañ ma woowaat imposé ma ay adversaire guy gi mii taxaw fekk na ñun bi ñuy pare wuñ pour Mbaye Khada dañ doon pare pour saison moo tax ku ñëw suñu yoon rek dañuy faxas jàll xam ne dafa bokk suñu yoon. mais boo yëmbal li nga xam ne ameel nga ko waa yëmbal est-ce que guy gi mën nga ko cee fay. combat bii laa la wax man instant bi yëmbal maanaam ñoom deseelatuñ ma dara su ma waxee dëgg te yàlla tax parce que li jafe ci mbër man dama ko am mooy man ay bañkat laay àndal ay doomu gor laay àndal ñoo xam ne biñ jaafee ba tey bàyyiwuñ léeg-léeg da ngay gis mbër bu nekk ci tolof buy wax sax da nga koy yërëm parce que day gis dootul bu geesoo du gisati kenn waaye man nag alhamdulilahi rabbil alamin loolu daluma samay nitu démb ba tey ñoom laay gis ñi doon sonn samay combat bu ñu yokkul wàññeekuwuñ te tey la am na ñoo xam ne munuñu woon sax bañ may jàpp ba ñuy nekk ci man di sonn munuñu woon ay xale lañ tey am na lu leen yàlla dénk bañ mën a jël seen alal di ko def ci boo yëmbal kon loolu dama ciy sant yàlla moo tax man amul lenn lu may tiit ci suma carrière war a dara li nekkoon sama ginnaaw dafay yokk waaye wàññeekuwul loolu nag dama koy sante yàlla du sama jàmbaar yàlla moo ma booleeg ay gor ñoo xam ne buñ jàppee duñu bàyyi du ma nekk fii nag di tudd kii ak kii waaye man sama entourage samay supporters li ma wër yëpp ay góor kese la bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ moo tax man aw ma lu may peur ci loolu waaw. mais bor bi est-ce que di nga ko fay ci guy gi dafa mën a bëree te guy gi macha allah mu ngi ci état bu baax. waaw loolu laa bëgg nag wax jooju nga wax mu ngi ci état bu baax nga xam ne man su ma ñëwee man ma jëflanteeg moom wane ne man 2 ans yi ma toogoon nekkuma woon dama doon tëdd di nelaw saraxuma ko dara ñaanuma ko dara. li nga xam ne moom laa am ci moom mooy ndam li incha allahu rabbi le 26 bu arbitre doxee suñu diggante laa la wax ñaanu ma ko dara fu mu taxaw man dinaa ko fa fekk jëlee ko fa wan ne ko yow da ngaa bokk ci sama yoon waaye du maag moom. lan la ñuy xaar bëree wala xeex. lépp boo yëmbal lépp waaw luñ gisuloon ci boo yëmbal sax dinañ ko gis ci combat bi lépp nag lépp loo xalaat rek ci combat bi di nga ko gis incha allah. ñëw géem gan gi dem sa yoon loolu mën na nekk nga yaakaar. déggoo ma man damaa baaxoowul di wax di waat waaye guy gi yow laay waxal yaa ngi may seetaan man boo yëmbalaa la saraxuma la ñaanuma la li ma moom ci yow laay jël si ta ndam la te incha allahu rabbi foo taxaw man dinaa la fekk waaw loolu nekkul sax dama koy négocier wala dara fu mu taxaw ma fekk ko fa ci sama gëm-gëm nag ak li ma liggéey laa ko teg fu mu taxaw ma fekk ko fa laa la wax ñaanuma ko dara bu la indilee bëre déggoo li ma la wax lu mu indi fekk fa lu ko pire parce que damaa pare ci fànn bépp waaw négocier wu ma sax ci combat bii nii boo yëmbal bu bees taax incha allahu rabbi dinañ ko gis
looy wax Ama Dia mi décroché sa koom. waaw moom tamit dañ koy ñaanal jàmm wax dëgg yàlla parce que gis nañ waxuma la sax promoteur bi mu doon. ci mbëru yëmbal yi ni mu leen di taxawee. képp ku am combat Ama Dia mu ngi nekk di sonn pour nga am ndam. kon nag combat bi nii xam naa nag peut-être am na nooy waxee sax dinañ jàpp ne yow la faral wala dara comme que promoteur la dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. journée bi lépp lu mu ciy séentu suñu borom defal ko lu kay njortam parce que promoteur la nit moom boo tëggee moom da nga war a yamale. malgré yëmbal la dëkk waaye man tey combat bi libéré naa ko ci gis nañ ni mu doon sonnee ci combat yëmbal yëpp xam ne promoteur la dafa tëgg journée am te journée bi pour mu réussite il faut mu yamale. waaw man maa ngi koy ñaanal daal mu am réussite totale ci journée bi. bala may ñëw ci noo waajee ak sa supporter yow loola boole ci lamb. lamb ji si dañ bokk. yëmbal suñu yëmbal la. te lamb ji nii moom lañ gën a fonk si suñu lamb. ndax dëgg na ñu nekk si yëmbal. kii toppewul ñu ko bëre de. kii toppewul ñu ko bëre dafa bokk si ñun. te lamb ji nii si dañuy wane lépp ndax kii nii dafa bokk suñu lamb mais du nekkul ñu ak moom. diggante bi gàtt na de yëmbal ak Kër Massar daan rek lañ incha allahu rabi ndam lañ fa am te dañ ko dem jëli ji. te ndam bu soobee yàlla fii lay ñëw fii. yëmbal mooy neex. loo leen di waaj côté supporter. ñu ngi waaj lépp yëmbal bu bees tàq la ñuy indi. yëmbal bu musul am. te ndam yi dañ koy jëli ji bu soobee yàlla. loolu le 26 lay xew fële ci arène nationale gëj ngaa bëre yëmbal lamb da ko wuy si. xale yi ki ci gën a tuuti sax buy génn yëmbal dañ ñaan yëmbal ñëwatu nañ ndax mobilisation bi nga xam ne mooy nekk seen gannaaw naka nga waajee loolu. waaw loolu dañ ciy sant yàlla loolu ku gis tey xëy na tey sax vendredi la te vendredi ñun li ñuy faral di ñëw ci école bi bëriwul lu ëpp dañuy dem din saatre ji vendredi bi xëy na nag looloo tax sax ñu ñëw ci écrit bi defee ko nii waaye tey boo ñëwoon beneen jour di nga xam ne ñii dañoo pare pour gunge seen doom dañoo pare pour xam ne doomu yëmbal moo xewle man yàlla daf ma dimbalee tuuti tey boo nee yëmbal rek sa xel tey du dem ci kenn ku dul boo yëmbal loolu jagle suñu borom la nekkul loo xam ne dama ko ñëw aakimoo wala dara yàlla moo ma jagleel tur boobu ma jël sama bopp duppee ko yëmbal kon man sama tur rek moo woo ñëpp képp kuy doomu yëmbal nga nekk yëmbal rek man boo yëmbal maa ngi lay woo ci combat bi te combat bi incha allahu rabbi ci sama carrière maa la ko wax ci sama carrière mbooloo bi ma nar a yóbbu incha allahu rabbi musuma ko yóbbu ci sama lamb te tungu ne du teew ñi nataal le 26 soreetul waaw parce que gis naa tey benn mouvement boo xam ne tey benn engouement boo xam ne sax laay wax ñu ngi sama ginnaaw te peut-être amoon naa ko waaye dafa gën a plus parce que ay wax naa ko sànq nee naa dama amoon ay xale yoo xam ne bi ñuy ànd ak man ay booy lañ te yàlla mu ngi leen di suturaal ñu ngi liggéey ñu ngi am ay bien ñu ngi gagné seen xaalis te yéene wuñ ko keneen ku dul yëmbal te combat bi ñoom ñoo pare pour jënd ay ticket ñoo pare pour jàppale boo yëmbal pour def benn forte mobilisation boo xam ne tey bu ma taxawee arène nationale dinañ ne mbër bi fu mu nekkoon incha allahu rabbi loolu moom t'inquiète pas yàggatul le 26 la incha allah. mais ñu gis la fii tey école bi lañ la fekk ci entraînement dayo combat bi. moo la teg lu métti lii wala lan la. waaw man nag damay sant yàlla di profité tamit di sant waa yëmbal mbooloo suñu président Matar suñu coach Gilles Vandam xam nga Pambay ak suñu coach boxe yi Cheikh gars yëpp daal mbër yi tamit damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Ba Ndiaga ñoom séeréel dafa am ay nit ñoo xam ne wallaahi waxuma la suñu équipe bi ay mbër yoo xam ne tey ñu ngi yëmbal dañ ma yéene ba ma xam ne ñii dañ ma yéene waaye yéene bi lu muy sori man maay doon ki nga xam ne tey maay prouvé pour wane ne ñii yéene nañ ma liñ ma yéene yegsi na ma fay bor bi parce que lamb ji su ma waxee dëgg rek aw ma ci benn stress parce que équipe bi man nekk ñoom ñoo ma gën a bëgg lamb ji xam nga ngay dem xare badar nga geesu gis ay jàmbaar ci sa ginnaaw loolu day yokku jom nit te combat bi loolu dama ko ci gis dama geesu gis ay jàmbaar ñoo xam ne ñoo ànd ak man samay moroomu mbër li ñuy daj sax ci combat bii nii gëw ma ne ñoom ñoo ngi koy daj ci seen combat. yaa ngi contact. maa ngi contact parce que combat kuy dem guerre moom da ngay yóbbaale arme yëpp nekkul ne ay balu fitel rek ngay yóbbu lépp ngay yóbbu sa plan de guerre nag doo taxaw di ko wax waaye en tout cas guy gi bu xaxatul man du ma xaxat barke yàlla bu leen neexee ñu bëre 90e minute laa la wax de dóor bëre bu bàyyiwul man du ma bàyyi. boo yëmbal fit boobu am nga guy gi nga xam da guy gi. man doomu yëmbal laa nag. yëmbal nan nga fi mën a juddoo màggee fi ragal fi ngay laaj ndax yow am nga fit wala amoo fit ñun luñ am xeex moo ñu ko gënal. ay jàmbaar lañ te ay bañkat lañ te moom la ñuy doon ba faaw boo yëmbal ci carrière am laa la wax kenn musu ko dóor muy sàq kenn musu ko dóor muy wane ginnaaw jom fulla fayda laay wane ma daan ak ma daanu laa ciy amale. Aïcha wol waa yëmbal su la neexee sa woo. waaw yow avant tout woo naa la wax dëgg yàlla di woo waa yëmbal gépp nag
rawatina samay mbokku mbër parce que gis naa li ñuy daj di ci profito di ñaanal suñu doomu ndey muy Bib Diop di ko ñaanal ndog-ndog bi ko dal xale la phénomène la ci yaakaaru yëmbal yi la bokk xëy na li ko dal dafa gën ci moom yàlla na ko yàlla gaaw teggil ba mu nekkaat ci ay activité am wax dëgg yàlla booy bu cool la tey bu ko lii dalul woon tey dina bokk ci ñi ñëw di ma jàppale ci combat bi kon nag fee mu tëdd ñun ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gaaw ko faa yëkkati ak képp koo xam ne mbëru yëmbal nga nekk ci ay xat-xat rek ñun ñoo ngi la koy ñaanal laamu ji nag maa ngi ciy woo sama waa jaay preg yi xam nga waa Boursuwaay waa Def Buzz ko ñu njaago quartier basse Mbawarga Free Life waa station yëmbal rawatina waa tournal yëmbal képp koo xam ne yaa ngi yor moto yor jakarta rek di dawal wala yor moto rek di dawal man boo yëmbal maa ngi lay woo ci combat bi ci convoi bi di woo nag samay doomu ndey samay xarit waa diaspora bi sama staff su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol Ndoye si depuis New York maa ngi koy nuyu au passage di ko wax na ñëw jënd ticket yi xam nga ay sa soxnaam xam nga Baye Dame Maam Cheikh depuis Italie ak Sora sama xarit borom Espagne xam nga ak borom link bu wóor bi moom xam na boppam laay borom link bu wóor bi xam nga borom Italie maa ngi lay woo ci combat bi ak sama doomu samay rakk ku ci mel ne Aline Ñing depuis Sine maa ngi koy woo ci combat bi sama xarit sama seex sama jumeau muy Ndiaga Ndiaye MBC business compagnie maa ngi koy woo ci combat bi borom Maroc ak ñoom Omar Ndiaye depuis Maroc xam nga bàyyi sama mag Espagne Ibrahima sama mag tamit Italie di woo waa Gambie nag waa Gambie waa Westfield sama doom nday confiance ak sama grand bi nga xam ne moo nekk foofu Mansour maa ngi koy woo ci combat bi xam nga di woo nag samay autorité su ma nee samay autorité nag maa ngi ciy profité di ci woo ki nga xam ne mooy Modou Mbène Diop maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax ak Fat Kiné Diop borom mouvement ànd taxawu yëmbal bi gis nañ li muy daj ci mbëru yëmbal yi ñoo ngi koy woo ci combat bi xam nga di woo nag samay xaritu mbër Ama Balde moom xam na man xam naa borom xolu jamaa bi di ko ñaanal combat bi mu jëm mook Franc yàlla na ko suñu borom may ndam Ama maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax saakees sama mag Malal Sakho fils de Doubalès moom tamit du ma ko fàtte wax dëgg yàlla li mu def ci man yëpp xam naa ko maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak famille Doubalès bi yëpp Malal Sakho man boo yëmbal aw ma sa fay di la nuyu bu baax a baax Habib Ndiaye di woo nag waa yëmbal gépp Elimane kooku dama koy ñaanal suñu borom caatu paataar barki alxuraan chaque fajar mooy taal motoom yóbbu ñu entraîné dîner wala géej man ay ñoom séeréel yëmbal 2 xam nga ñoom Paul ñoom Massaer gars yi yëpp arefaat law be tamit maa ngi leen woo ci combat bi di woo képp koo xam ne doomu yëmbal nga foo mënti nekk rek ci àdduna man boo yëmbal maa ngi lay woo laas moo du ma ko fàtte xam nga ñoom yaa salaamu Matar Bamba xam nga sama gaay yëpp mafia jaay bi rek mi nag moom ñoom mention spéciale baabu sama papa ñoom dugay xam nga ñoom moo barki alxuraan combat bi boobu ba léegi tooguñu dama leen xool sax di leen yërëm ci combat bi li mu leen jaral waaye lu mu leen jaral benn ne nañ gëm ne seen mbër jaral na leen ko fukk parce que instant yi leen kese moo leen dese sama diggante ak ñoom mooy ndam te incha allahu rabi le 26 dañuy jubilé ci kàttanu borom bi incha allah. waaw Omar Yaa Sow tamit ñoo ngi koy woo. Omar Yaya Sow ñoo ngi koy woo ak Amor Sow yëpp ñoo ngi leen di woo ci combat bi ñun ay doomu yëmbal lañ te buñ génnee dafa am ay xale ay tuut tànk yu ñuy topp te amuñu yenn moyens yi kon nag ñun nañ ñu jàppale ñaanu ma leen dërëm man boo yëmbal buñ ma may dërëm nañ ma jëndal ay ticket rek booy dem man loolu kese laa leen ñaan nañ ma may ay ticket rek booy dem loolu kese di ci profité tamit di nuyu sama benn rakk Karim barki alxuraan maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex suñu waa kër bàyyi ma kenn Karim moo topp ci man waaye combat bi billaahi wallahi wa taala day jël ay moyens yu bëri samay rakk yi nga xam ne dama bokk ak ñoom ndey ak baay combat bi dañuy jël seen xaalis di ko def ci man ku ci mel ne Sall gars yi yëpp maa ngi leen di sant sama waa gaale maa ngi leen di sant bu baax sama yaay ak sama pap moom ñooñu aw ma seen fay dama leen di ñaanal suñu borom bàyyi leen fi bañ fekkee suñuy njëriñ du ma ne sama njëriñ de suñuy njëriñ doomam yëpp yàlla mën na ko am na ko combat bi combat garmi la combat gor la combat jaay sa nafs la te incha allahu rabbi ana pas manqué le 26 incha allah guy gi fu mu nekk dinaa ko fa fekk je attaque je cogne et je gagne incha allah. mi ngi noonu nee naa leen le 26 lay xew fële ci arène nationale journée Amadia production macha allah ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax di leen jaajëfal ay ca jërë ngeen jëf.